gurum sopu faro tv jarna kan sen ligey rafetna yalna jëm kanam ko am gam woko wala ko firas wala ab siara sa bis jëm kanam lepp lu xew ci bis ba dañ ko film yobbu youtube ñap setan ko sik bi jarna kam japp len ci tv groupe sopo faro na ngeen dem abonné te cheikh mourou bassir ci ñu leen la bok lum la juñji lolo jarru sik sak xamal lolo day am ñun lolu dañ ko dund duur luñu waxal kon nak groupe sopo faro tv fan yi daayira biñ doon installé dekk ba wanar tama waxon lako ki ci do daayira bobu nga xamne pour bi ci yow la jaar joge ci serigne muy sakirina wa sakira inshallah buñ ñëwé dañ ci fek ñom ñëpp lañ serigne bi yokal len ñaan kon nak groupe sopo faro tv ñëw nañu ngi len dalal di wax ne dal indi lañ soxla yi comme nañ ko daan indé serigne bi mom jor ko wax mom dal jox nako ñëw nañu soxla yi mu ñaan yalla fa soxla yi soxla bu way mëna am yalla ko yalla faj ci dara jay rasulullah yalla fi yag ta am jamm ak njabo silaji man dag yépp ak bép julit bu ngeen ko ñaané yalla def ko ñu ngi siar ñepp dibal wax ñepp da baal ñepp bis bi dal yalla nañ ko yag téwé ta bokk ko ak serigne bi jaaka jiji na mu ubbi yalla nañ ko ubbi to serigne bi yalla nako rappal lam ci ñene yépp yalla ko yalla def ci dara jay rasulullah barke silaji man daw wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh so waji nak ñew na tay seigne modissise mo top ci sa xarit papa mbay ci eliman ja mom gonna papa mbay mom moy eliman ji waaw mo ngi nonu di xaritu madi di soppem di bayam itam nak wax deug yalla indi ba kay mor ñepp ñew nañ jigen ñang ci gannaaw wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ziyara di len doke li tamit ci hat mu bes mi di ñaan yalla dajé bi yalla nako yalla gëreum dajé bi yalla rek la ndax ay nit buñ dajé ngir yalla forsu kenn forsé huñ kenn fayuñ kenn yalla rek tax ñu dajé mbolo mu dajé pour lolu yonentu dana wax sahaba yi ne len jamono ngey dikki dana am ñoo xamne ci julit ñi kenn ci ñoom bay wéccé juroom fukk ci yeen mu jaaxal leen lool ndax ñoom ñoo and ak mom di xaré and ak mom di dimbalé diina and ak mom gëm ko lum leen wax ñu def ko ñu ne ko lool de dana xéme mo ne leen waaw la koy waral moy jamono joju yen fiñ tollu yen xam ngeen ku len dimbalé ndax yen nga neex ak man su ngeen jubate yalla gindi len su ngeen xawé wenen yoon yalla gindi len ta ñoom duñ xam lolu ta dañoy gëm comme ni ngeen gëmé lolé mo ra jamono ñu tollu ni su ko défé ñep ñi jogé fi ñi jogé fele ñu dajé ben place yalla rek tax fekk ñoño la yonent bu doon jinn ci sahaba yi mëna ñoño bu bis pencha la leen yalla da fayé mu leen ko wané yonent yi dañ leen ñé ko dé ci sa yitit da na ñé ñoña moy dajé siaré wanté comme ni siaré wanté dafa am solo moy némé ko wanté digënde talibé ak sëriñ lo rek mo ci jakk ndax sarta la ci rawatina ci tariqa tijan te yeen nak fi ngeen ponu ci tariqa tijan fi ngeen bok yalla mo leen fi boole ngeen xam fi nak ab qas bu reuy xam fi place bu xam solo waccu way bu reuy reuy ngeen xam ko sëriñ bi xam ko seen waccu way fi ci kër gi sëriñ bi xam nako bu baax yeen itam xam ngeen ko ndax mo tax ngeen koy doxal
mi ngeen di liggéey ci kër gi ci tundu yeleen war ngeen ko fee liggéey ci saalum fii wala ci Sénégal sax lañuy wax liggéey bu rëy la te am solo kër gi yéen ko yokk ci seen góor góorlu ci seen melo ci seen jaamu yàlla ci seen jub parce que am na loo xam ne moo jag ci kër gi kii taalib alaaju man ndaw la muqaddam la ci kër gi kooku xam na melo mum war a mën a xame bëbb ko nit ñi gisee bëgg ko war ngaa xame melo jullit da wax la baax da ko def da dem ca jàkkaja da wasiifa ku la gis ñu ne kii ci sëñ xama ndaw la bokk kenn du ko weddi waa xam ne weneen melo woo yor buñ ne ci sëñ bi nga bokk nit ñi ñoo la fa bokkale rek waaye bokk la fa yéen nag melo wi ngeen xamee kër gi ci ngeen bokk doomu sëñ xama ndaw ngeen ci rooxu te doomu rooxu dara ëppul ko doole yéen a ngay jaamu yàlla yéen a ngay dundal jàkkee yéen a ngay wasiifa yéen a ngay julli yéen a ngay wax la baax yéen a ngay def la baax fuñ leen fekk lu baax ngeen fay def nit ñëpp naw nañ leen ndax fii nit ñi dañ fiy ñëw dañu waxal nit ñi meloxee nit ñi niñ melee ñun kenn gënuñu ko xam yéen waa tundu kër jànk woowu li ngeen di liggéey ci kër gii liggéey bu xam solo la tërëy ñun mënuñ koy defal suñ bopp ndax mënuñuy génn naan ñooy lii alaaju xama ndawoy lii waaye boo xamee ku la ko mën a defal te li muy def yëpp mu teg ko ci yoon teg ko ci yar teg ko ci xam-xam teg ko ci xaw yoon teg ko ci njub kooka war nga koy sant war nga koy gërëm seen liggéey rafet na trop seen taxawaay ci kër gi rafet na lool fédération bële gaay defale ripp sabax sànjaal pakala kaasa maas ak ndukumaan ba mu sosoog léegi li ngeen ci dugal ci ay daayira kenn xamul ni mu toll mu ne li ci ëpp sëñ Abdourahmane moo koy xoo ne ko xam na fuñ bëgg a taxawal daayira nañu sëñ bi jox tur léegoo-léeg sax sëñ bi ne ko sëñ Abdourahmane mënoon a joxe tur rek nga xam ne kooku xam na fu mu la teg xam na fu mu la teg loolu yëpp nag ci wër jur yi la de ñoo leen teg ci yoon ñoo leen wax fi ngeen di jaar xamal leen li ngeen di def loolu le moo royaat ci seen xol yi royaat ci seen dereet yi moo tax fokk melow sëñ bi ngeen di xamee ndax nit ki la mooy jëfandikoo soo koy jëfandikoo melom ngay xame te kenn mënu laay tireero doomam ñun day doomu dereet lañ yéen nag doomu maxna wiyu ngeen ruuxu ak jëmm buñ tàggale ko dee xam waaw ruuxu ak jëmm buñ tàggale ko dee xam bu dund nara xam ñoom ñaar ñooy xànda te ku ne da nga jox sa morom cër ndax jëmm ji dana fexe ba fegu loxo ya bët ya noppa ya pour ruuxu gi mën a yokk dundam ruuxu gi loolu moo koy dundal jëmm ji moom mën naa lekk mën naa naan ruuxu moom la jëmm jay taataan résultant ba la ci gën a sell moom la moom la ruuxu da dundee kon mën nañoo tàggoo de kon loolu le moo ëpp doole sax te sëñ bi fonk na leen de sëñ xama ndaw ñim jur ci ruuxu fonk na leen lool lim leen di ñaanal sax ñaanalul ko ñim jur ci dereet ndax ñooñu dañ nekk ñaar ci moom dañ nekk ruuxu ci moom nekk jëmm ci moom nekk jëmm ci moom moo tax buy ñaan fële laay hëppalee ñaan nga ngeen sant yàlla bu baax wax leen alhamdulilah rabbil alamin xam ne fii ku fi dëkk xolam yéen ñile yéenañ ci xolam ñooñu ñu dëkk fi la daal yéenañ ci seen xol yi nit ñëpp nag xemuñ waaye fii de nit ñi bëgg nañ leen de ndax fi ngeen ñooy xuutu ñun mënañ fay dem fi ngeen ñooy xuutu ñun mënañ fay dem te bu ngeen waxee rek ñëpp ngeen waxal ñun ñëpp rawatina sëñ bi seen taxawaay daal rafet na lool
lol yalna yag yalla defal len li jaba defal len xabol te yeen nak nit ñi bëgg nañ len de nit ñi dañuy ñew fi da ko wax seen taxaway fofa nit ñi bëgg nañ len lol xawna yoon ndax li nga wax nit ñi da ko gis nga koy dundu lolé deug la way da wax nit ñi li da dundul lele lol du dara ha waaw wër sa bop la rek ta kenn dula naw kenn dula naw te yeen li ngeen di wax muy ci diine ji mom ngeena jëfé muy ci tariqa bi mom ngeena jëfé muy ci kër señu ma ndaw mom ngeena jëfé lu fi yëngatu kenn du len fi jitu mbolo mi dal yalla na yok siaré ngeen ñew siaré ci señ bi yalla nako yalla nangu mune mom de xamna yaqin ne ku fi andi haajo bu mu manta dox yalla dana ko faj na da haajo bu gën ci ñun rek wa yalla dana ko faj wax deug yalla doomu alaajo man daw ngeen mom señ bi doomu alaajo man daw la moko jur mu nekk khalifa am waye bu duutoon lolit ni melokano kenn man ko gënne ci salihu deureu ta mom salihu la de waaw ni melokano kenn man ko gënne ci salihu kuko melokano waluy yalla nga ta waluy yalla kuko siyar siyar nga yonent bi kuko siyar yalla dana la nangul sa siyara kon nak seen ñew bi le yalla don faju baaju niñ fi tewé ren yalla nañ ko fi tewé diwen yalla do boole ñu dimbalé boole ñu xétali ñu ngi leen di ndokkel ci xatmi ba bax lepp luñ ci def xatmi wey lo xamni yiw la yalla nañ ko yalla fay ta fulal ñuko luy safaan ba yalla nañ ko yalla bal ta jéggal ñu xatmi mi passé na mi lañ dugg yalla nañ ko dundu dundu ga hand ak tiranga hand ak wër hand ak sutura hand ak jamma yalla nañ ko yalla defal lepp luñ ci bëgg ci suñ jëm yi ci suñ jaboot yalla nañ ko yalla defal ci suñ dekkando yépp yalla nañ ko yalla defal yalla buñ ci soy yalla buñ ci delu ginnaw luñ nga buton ci hatmale ta jotuñ ko yalla nañ ko jot ci hatmi luñ mebet ci hatmi yalla nañ ko jot yalla buñ ci dara fat yalla buñ ci perte yalla buñ ci yaq yalla buñ ci yaqule yalla buñ ci yaq yalla buñ ci yaqule yalla buñ ci dess yalla buñ ci dessle yalla nañ ci dundu ayatan tayyibatan dundu gu neex hand ak wer hand ak barke hand ak dal hand ak sago hand ak jamma yalla nañ ko yalla defal ni siaré wante ren yalla nañ ko siaré wante dewen jaka jele takusané lañ wax né lañ koy hubbi waye bésé na yalla na rap yalla na magat bañ hésalat ko kiko tabax hésalat ko yalla man nako yalla nako def place bo xamné lay do ku fa jamu yalla yalla nako yalla nangu ku fa sigar yalla nangu ko ku fa def la bax yalla nangu ko jeri ngeen def suñ xol sedd na yalla na seen xol sedd newet bi yalla na yegg ci jamma commencé na yalla na mat lepp luñ ci ji yalla na sax ñor yalla na bax yalla na barké yalla nañ ko mudo comme niñ mudo bi passé yalla nako yalla def talibé yi jànga yalla nañ xam yalla nañ jup yalla nañ xam yalla nañ jup ñoy doomi l'islam ndax ñoy jangal qur'an yalla nañ xam ta jup yalla na len yalla defal xam defal len jup may len fano gudd wër gi yaram ñu len jox seen doomi yaakar rek tax yalla bu yaakar tas yalla na ngeen ci hamdam ñoomit ñu am ci ndam gune yi hit ham ci ndam yalla nañu ko yalla defal alhamdullilah mu ne contant nañ bu baax seen taxawa rafet na lol seen taxawa rafet na lol rafet na lol duguna ci julit ñi rafet na ci julit ñi rafet na ci talibé yi rafet na ci kër gi ñepp contant nañ wa yalla na ngeen contant seen liggéey ci kër gi ah contant nañ ci
mune ñom de mënuñ koy def mënuñ ko de mune ñom liñ man duggu ci auto dem ñu jox la xaaliss nga talal ñaan yeen nak lolu humpu na len hutu yeen hutu len lolu lu neex señ bi rek ngeen hut señ bi liko neex moy mbolom yok ta tege ci siratal mustaqim lum bari bari na tege ci siratal mustaqim lum tuti tuti na tege ci siratal mustaqim wa hiya abna ana rabbi wa sumratana jamaahatan safwa safwatan djup dafa am solo de yal nañu ko yalla defal jeri ngeen def mune borom daaru mo len mune mo len ciub niko yalla ciubé mom ciub ak yalla gi ci len ciub mom ha waw ngok waman asana min allah sibqatan waw waw jeri jeuf alhamdullilah Amin ya rabbi. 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 Amin ya rabb